waaw bu nekkee pare nga mun nga maa ne pare nga quoi incha allah comme ça ma laaj la man moom tey sa taalibe la incha allah maa ngi lay jaajëfee bu baax jërëjëf. Saïd maa ngi lay ziar bu baax maanaam bàyyi xeetu dóor yi ngay def ay bu ma féetee ay docteur ak professeur déedéet yow soo fekkee ne bëgg nga ñu waxtaan ci sujet yii may wàccee fii ne ma kaay ñu waxtaan ci lii su ma ñemee ma ñëw su ma ñemewul ma daw dégg nga waaye yow it bul wut xeetu daw kaay naan dama lay féetale docteur ak nangam ak déedéet kaay ñu waxtaan ci lii waxal loolu su fekkee ne bëgg naa ma ñëw ñu waxtaan su fekkee ne bëgguma man nangu naa ñu waxtaan danga may laaj ma laaj la su ma la laajee nga tontu li nekk ci téere yi ma ne soo ma laajee ma tontu li nekk ci téere yi bu kenn nëbbu dara tafaddal. nag vraiment comme que yàlla def na ne seex bi ñëw nga bëgg naa nag vraiment affaire bi nekk direct quoi maanaam ma bañ laa bind léegi comme que ñëw nga rek tontu nga ma nii xam naa ne tu es prêt mu teel a gaaw quoi parce que damay am jàppandi léegi bu si kanamee rek xam nga maa ngi lay jaajëfee bu baax sëñ bi yow laay déglu. amul benn problème yow it soo paree su fekkee ne d'accord nga soo paree ma laaj la man du ma sëriñ bu ma def sëriñ laajal li ngay laaj ma tontu la ci li ma xam boo paree man it ma laaj nga tontu. waaw Serigne Mouhamadul Amin Touré xam naa laaj bu njëkk bi dina xaw a sant Touré tuuti day xaw a yomb si yow tuuti waaye xam naa lépp ci lay commencé loo gis rek commencement la Serigne Mouhamadul Amin Touré wax ji nga wàccee nii ni imam moo ko wax te lu wér moo ko wax innahum ixwaanuna baxaw alayna yow noo ñu koy tekkilee ixwa boobu noonu ci lan la ci diine bi la wala ci leneen la bu nekkee ci diine bi la comme que texte bi texte chiites la bëgg naa ngaa di ma texte ci chiites buy wax ne ixwa bii bu imaam jublu fii ixwa diine la maanaam al ixwatu fi diin bu nekkul moom nga andil ma leneen lu ko safaanoo maa ngi lay déglu ci biir téere chiites yi en tant que ci téere chiites yi nga jël maa ngi lay déglu. aaya alquran laa lay tontu yàlla moo wax ne innamal muminuuna ixwatun bago yu bii ci biir diine la yàlla waxaat ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma ixwa bi diine la tamaman bi nassin min al quran al karim. may naa la 10 minutes je te donne 10 minutes mun nga ciy xalaat mun nga ciy surfer internet nga xool nga andil ma riwaaya boo xamante ne ci ahlul bayti buy wax ne ixwaanuna baxaw alayna ko ixwa boobu noonu ci diine bi la wala nga andil ma lenn lu koy dëggal daal yow laay déglu may naa la 10 minutes jëlal sa temps dama bëgg riwaaya bu koy dëggal insha allah waaye du raayu bi nga xamante ne yow moom nga am. waaw jërëjëf innamal muminuuna ixwa te ñun xam nañ ne képp koo xamante ne mu'min la yonente bi tegal nañu lan mooy misaan buy wane ne mu'min la mooy xubbu aliyin wa bughduhu bëgg imam ali mooy mandarga gëm yàlla waaye bañ imam ali mooy mandarga hypocrite dégg ngeen bi léegi nag bu fekkente ne Muawiya xeex nag imam ali loolu lu muy wane lan la mbañeel la te ñun xam nañ ko moo ngi fi test yi am nañ waaye dugguñu foofu léegi kon que Muawiya xeex nag imam ali xam nga ne donc Muawiya moo ngi xeex ak ki nga xamante ne muy al mizaanu bayna al imaani wan nifaaqi donc Muawiya ban côté lay taxaw ci côté nifaaq ins boobu ci lay taxaw léegi naka la Muawiya di setalee boppam foofu noonu donc innamal muminuuna ixwa Muawiya bokkul ci aaya boobu man nag bu nekkee amuloo hadis bi nga ne ma amuloo ko ma dal di la tontu wala ma tontu la aaya boo xamante ne buy nuroog bi ngay wax la fekk Muawiya tamit ci aaya boobu da ciy dugg waaye nag min hukmil kufri lay jëlee ngeen baal ma nag ci kaddoy mbokk yi parce que kii moo tax ñuy waxee ni incha allah. waaw Saïd defal ndànk rek delul nga may jox temps delul nga may jox 1 minute wala 2 minutes yow laajal rek su ma xamee ma tontu su ma xamul ma ne la xaw ma waaye ay dama yettal ay temps ak nangam déedéet yow boo laajee su ma tontoo da ngay ñëw nangu ne li ma tontu noonu la wala du noonu bu fekkee ne noonu la nga noppi ma laaj la bu fekkee ne du noonu nga ñëw dajji ko loolu la ñuy def dégg nga léegi lii nga wax nii jox naa nastu Qur'an laa la jox par internet nastu Qur'an man lii seen téere yi laa koy génnee de ban internet du ma dem benn internet lépp mu ngi sama bopp bi alquran mu ngi sama bopp bi foofu laa lay fajee ba nga wér kéng sëriñ bi déglul sama audio bi ci kaw nasu quran bi nga andi imam ali mooy ki nga xamante ne moom la ñuy xamee nit ki gëm na wala gëmul te ku xeex ak imam ali xeex ak yonente bi te ku xeex ak yonente bi xeex ak yàlla te bu boobaa iman day gën ci moom donc sa nasu boobu daanu na damaa bëgg hadis boobu nga andi nga ne innahum ixwanuna baxaw alayna
nga andil ma hadis bu koy dooleel ne que Muawiya ixwa boobu ñu siy jublu ixwatun fi diini la wala leneen loolu laa lay déglu kañ. Cheikh Ababacrin Diallo ngir yàlla tëjal ñu groupe bi ba ñu pare. Cheikh Ahmed Dame Sey li may wax nii du man maa ko wax Touré moo tax ñu koy wax dégg ngeen di affaire bi nag guerre day sax mondial il faut ñu dégluwante bu baax a baax ngeen mun a ko. tel ma bëri yow ngay dégg noonu léegi yàlla wax ne ne innamal muminuuna ixwa te wax ne ñaar ñi nga xam ne ñu ngi xeex wa in taifataani min al mumin naktatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu lati tabixi maanaam ki nga xam ne dafa baxyu yàlla da koo tuddee mumin léegi yow nga ne Muawiya bokkut ci muminina yi léegi kan la ñuy fenloo yàlla la ñuy fenloo wala yow la ñuy fenloo yaag yàlla kan moo wax dëgg ñëwal nga atte foofu yow boo waxee ne Muawiya bokkut ci muminina yi te yàlla boole ko ci muminina yi léegi indil fan la yàlla génne Muawiya ci muminina yi ci turam budul loolu ñu dàq ca àll sa wax ji ca àll ba ñu saxal waxu yàlla ji balaa ñuy dàq waxu yàlla bi ca àll ba di saxal sa wax da ngay indi ay preuve ndax Saïd maa ngi lay ziar ma ne balaa ñuy dàq waxu yàlla ji ca àll ba di gëm sa wax da ngay indil preuve ne Muawiya bokkul ci muminina yi fan la ko yàlla génnee ci noonu indil léegi loolu bu ñëwul yow ñun duñu mën a gëm sa wax ci ay alquran bi ñun duñ ko mën a dàq noonu rek ci sa wax il faut nga indi preuve. defal ndànk rek maa ngi lay jaajëfee bu baax si respecté charte bi nga def mooy audio moo ngi gàtt macha allah affaire yi leen yëpp dina leer mbokk mi dangaa wax innamal muminuuna ixwa loolu lafzul umumi la léegi naka la ñuy xamee mumin yonente bi mooy ki nga xamante ne huwa alladi yubayinu kulla shay moom moo ñuy defaral tabyin alquran bi moom nee nañu nu ñuy xamee jullit nu ñuy xamee ku gëm yàlla mooy xubbu aliyin wa bughduhu ni ñuy xamee ku gëm yàlla mooy bëgg imam Ali ak bañ ko tamit noonu la ñuy xamee ku hypocrite donc Muawiya bañ na imam Ali bañam bu ñu bañ imam Ali moo tax mu xeex ak moom léegi ndaxam Muawiya ins boobu mu'min la wala du mu'min loolu man waxuma la ko dama laa ne ixwa bi nga xamante ne moom la imam moom nga andi si hadith nga ne hum ixwatuna baxaw alayna ixwa boobu noonu ixwatun fi diini la wala beneen ixwa la nga andi beneen hadith bu koy dëggal loolu laa la laaj boo ko xamul nga ne ma xamoo ma dal di la andil lu mel noonu lu koy dàq foofu incha allah. Serigne Touré defe naa ne man maay laaj fu mu ne nii li ngay dem beneen débat la Muawiya ci mu'minina yi la bokkul ci mu'minina yi loolu beneen débat la da nga wax man li ma la laaj mooy waxu imam bi nga ne moom moo ko wax innahum ixwanuna bagaw alayna léegi imam moo ko wax Muawiya wax ko teg ko fale léegi ixwanuna boobu bu imam wax imam ban ixwa la fi jublu bëgg naa nag nga andil ma cësluwaay buy wane que imam ixwatu fi diin la jublu bu nekkee nag amuloo ko cësluwaay bi nga hadis bu koy wéral parce que innama bale nga andi mu'minuna ixwa boobu mujmal la ñëpp dañ ciy dugg kuñ siy jublu xamuñu léegi nag bu nekkee imam moo ne innamal mu'min kii ni innahum ixwanuna baxaw alayna bëgg naa nga andil ma lu koy dëggal ci hadis ba pare kon ka hadis nga andi comme ça ñu dal di xam ne ko kon Muawiya boobu noonu moom ixwa fi diin lañ si jublu yow lay dégg tel ma bëri yow ngay dégg noonu léegi yàlla wax na ne innamal mu'minuna ixwa te wax ne ñaar ñi nga xam ne ñu ngi xeex wa in taifataani min al mumin naktatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu lati tabixi maanaam ki nga xam ne dafa baxyu yàlla da koo tuddee mumin léegi yow nga ne Muawiya bokkut ci muminina yi léegi kan la ñuy fenloo yàlla la ñuy fenloo wala yow la ñuy fenloo yaag yàlla kan moo wax dëgg ñëwal nga atte foofu yow boo waxee ne Muawiya bokkut ci muminina yi te yàlla boole ko ci muminina yi léegi indil fan la yàlla génne Muawiya ci muminina yi ci turam budul loolu ñu dàq ca àll sa wax ji ca àll ba ñu saxal waxu yàlla ji balaa ñuy dàq waxu yàlla bi ca àll ba di saxal sa wax da ngay indi ay preuve ndax Saïd maa ngi lay ziar ma ne balaa ñuy dàq waxu yàlla ji ca àll ba di gëm sa wax da ngay indil preuve ne Muawiya bokkul ci muminina yi fan la ko yàlla génnee ci noonu indil léegi loolu bu ñëwul yow ñun duñu mën a gëm sa wax ci ay alquran bi ñun duñ ko mën a dàq noonu rek ci sa wax il faut nga indi preuve. defal ndànk rek maa ngi lay jaajëfee bu baax si respecté charte bi nga def mooy audio moo ngi gàtt macha allah affaire yi leen yëpp dina leer mbokk mi dangaa wax innamal mu'minuuna ixwa loolu lafzul umumi la léegi naka la ñuy xamee mu'min yonente bi mooy ki nga xamante ne huwa alladi yubayinu kulla shay moom moo ñuy defaral tabyin alquran bi moom nee nañu nu ñuy xamee jullit nu ñuy xamee ku gëm yàlla mooy xubbu aliyin wa bughduhu
ni ñuy xamee ku gëm yàlla mooy bëgg imam Ali ak bañ ko tamit noonu la ñuy xamee ku hypocrite donc Muawiya bañ na imam Ali bañam bu ñu bañ imam Ali moo tax mu xeex ak moom léegi ndaxam Muawiya ins boobu mu'min la wala du mu'min loolu man waxuma la ko dama laa ne ixwa bi nga xamante ne moom la imam moom nga andi ci hadis nga ne hum ixwatuna bagaw alayna ixwa boobu noonu ixwatun fi diini la wala beneen ixwa la nga andi beneen hadis bu koy dëggal loolu laa la laaj boo ko xamul nga ne ma xamoo ma dal di la andil lu mel noonu lu koy dàq foofu insha allah Serigne Touré defe naa ne man maay laaj fu mu ne nii li ngay dem beneen débat la Muawiya ci mu'minina yi la bokkul ci mu'minina yi loolu beneen débat la da nga wax man li ma la laaj mooy waxu imam bi nga ne moom moo ko wax innahum ixwanuna bagaw alayna léegi imam moo ko wax Muawiya wax ko teg ko fale léegi ixwanuna boobu bu imam wax imam ban ixwa la ci jublu bëgg naa nag nga andil ma cësluwaay buy wone que imam ixwatu fi diin la jublu bu nekkee nag amuloo ko cësluwaay bi nga hadis bu koy wéral parce que innama bale nga andi mu'minuna ixwa boobu mujmal la ñëpp dañ ciy dugg kuñ si jublu xamuñu léegi nag bu nekkee imam moo ne innamal mu'min innahum ixwanuna bagaw alayna bëgg naa nga andil ma lu koy dëggal ci hadis ba pare comme que hadis nga andi comme ça ñu dal di xam ne ko kon Muawiya boobu noonu moom ixwa fi diin lañ si jublu yow lay déglu doo ma indil dara yow lépp looy dàq waxu yàlla ngay dàq wala waxu Ali ibn Abi Talib yéen ñaar yow lépp looy dàq loolu ngay dàq man maa la ko wax fii loo fi dajji rek insha allahu waxi Ali lay doon ak waxi yàlla waaye du sama wax man xam nga yow da ngaa wax ne Muawiya bokkut xam nga yàlla fa taxsiisu bi gayri muxassisin batilun indal jami loolu usuli yi xam nañ ko maanaam li nga xam ne yàlla tabaraka wa taala da koo boyal yow nga ñëw bëgg koo tënk yow yaa ñuy indil dalil waxu yàlla ji fan la ko yàlla tënkee maanaam Muawiya nii nga bëgg a génnee balaa ñuy dem fenn ci aaya alquran bi loolu day leer ba nopp mu ne moom bokkul ci aaya bi indil ñu fi yàlla wax ne Muawiya nag bokkul ci aaya bi indil ñu loolu Cheikh Mouhamadul Amin Touré yàlla suñu borom moo ngi naan ci alquran wa ila madyana axaahum shuayba wa ila madyana axaahum shuayban Shuaybu kenn werantewul mu'min la waaye ahlu Madiyan di ashaabul aykati ñoom ixwatu Shuaybu lañ mais est-ce que ay jullit lañu est-ce que ñu gëmoon yàlla lañu loolu laa lay laaj donc ixwa bale dama lay laaj bu fekkente ne imam da ci jublu ixwa fi diin andil ñu waxam fu mu ko wax mu ne ixwatu fi diin laa ci jublu boo ko munul nga ne ma munuloo ko ma andil la ko bu boobaa ma jàll si beneen laaj parce que ñun dañoo bëgg a njëriñoo bëgg ñu werante sëriñ yow balaa ñuy buuse fii di nga wax lan nga génne Muawiya ci aaya bi loolu kay moom ñun mënoo ñu wax nañ fen loo yàlla nii rek te yow joxoo ñu preuve li nga xam ne pour ñu fen loo yàlla ñu gëm la yow loolu da ngay wàccee aaya alquran bu yàlla wax ne Muawiya nag bokku ci boobaa ñu xam ne yow wax nga dëgg ñu dàq waxu yàlla ji sang Mouhamadou Lamine Touré dama bëgg ngir yàlla te yàlla tax que tu sois sage ce que tu dis da nga war a nekk sage nekk borom bopp borom xam-xam yàlla bu mu demee ba ne wa in taifataani min al muminin iqtatalu loolu si kañ la wàcc si kan la wàcc damal andil ma sababu nuzul bi loolu si Muawiya la wàcc wala si Abdullah bu Ubay bun Salul damal sahihul Bukhari nga xool loolu dalil di ñëw ci Muawiya laaj bu ma lay laaj mooy imam bu mu ne que innahum ixwanuna bagaw alayna hadis bi nga andi nga ne ixwanuna bagaw alayna nga bëgg ko tettale que ixwan fi diin la si sa wax yow te imam waxul loolu ma bëgg nga andil ma waxu imam fu mu koy waxee ne que ixwa boobu noonu ixwa fi diin la te gis nga ne ci alquran yàlla utilisé na que yonente yàlla Shuayb ak ahlu Madiyan ay ixwa lañ et pourtant yonente yàlla Shuayb mu'min la te ahlu Madiyan kuffar lañ parce que ñooy ashaabul ayka ñooy ashaabul aykati léegi nag innahum ixwanuna baxaw alayna laa bëgg nga wax ma ndax xam ixwa fi diin la wala déedéet ci waxu imam nga andil ma boo ko amul nga ne ma amoo am léegi damay xool yow yaa gën a dégg Ali ibn Abi Talib diine wala Ali moo la gën a dégg diine loolu laay xool li ngeen di wax aliyun ma alxaq walxaqu ma ali yàgg naa leen wax ne loolu kalimatul xaqi urida biha al batil la gëmoo leen ko Ali boo demee ci nahjul balaaga dafa wax ne wa kaana badu amrina an naltaqayna wal qawmu min ahli sham والظاهر أن ربنا واحد ونبينا واحد ودعوتنا في الإسلام واحدة ولا نستزيدهم في الإيمان بالله والصدق برسول الله صلى الله عليه وسلم علي سخل ننه معاوية مومك نيوم mbokk lañ ci l'islam suñu di woote ci l'islam wa da'watana fi l'islam wahida loolu la Ali wax mu ne sama woote ak woote Muawiya ci l'islam benn la mu ne Muawiya am na ngëm yàlla ba man duma ko yokk dara kuréelu Muawiya gi waa Sham
Ali wax na ne du may mënuma leen yokk dara ci ngëm yàlla ak ngëm yonentu sallallahu alayhi wasallam ndax feesle nañ ko léegi nag Ali moo wax dëgg wala yow yaa wax dëgg. sang Mouhamadul Amin Touré wax day teggi ne kenn du wax ñu fenloo yàlla loolu rus koo wax lammeñ buy tudd lafzul jalala la ilaha illallah war na koo rus a wax di jéggalu ci loolu beneen bi mooy aaya boobu ngay wax in mu iftatala xawma aaya boobu si ubay bun sàllul la wàcce munuloo ko def istidlal beneen aaya bi lafzul umumi la te lafzul umum lu koy def taxsis lan moo koy def taxsis mbokk mi li ñuy xamee gëm-gëmu nit mooy bëgg imam Ali ñëw na ci hadis yu wér léegi nag Muawiya mu dal di xeex ak imam Ali est ce que Muawiya heure boobu noonu dina am lu ñuy naan iman mbokk yi di déglu ngeen baal ma de man mentalité Touré lay demee mais ñëw ma fi dinaan il faut ma ne Muawiya yéeféer la déedéet imam Ali waxul Muawiya yéeféer la waxu ko mu'min la imam Ali da ciy taxaw comprendre ngeen waaye moom nag kon ka nee na ixwaanuna bagaw alayna da si bëgg a wax ne que Muawiya moom imam da ciy jublu ixwa fi din la loolu laa bëgg mu andi cësluwaay ci ahlul bayti mu wax ne que lii la si imam jublu ixwa fi din la loolu laa lay dégloo sëñ bi déedéet bàyyil sa caaxaan yi yow waxi imam a ngi noonu sa kanam imam nee na mbokk boobu mbokkoo lislaam la wa daawatana fi lislami wahidatun wala nastaziduhum fi limani billahi wa sidqi bi rasulillah wala yastazidunana wal amru wahidun illa ma xtalafna fihi min dami Usman wa nahnu minhu bara imam nee na moom ak Muawiya ci deretu Usman la ñu wute waaye du ci l'islam la ñu wute léegi nag man dama bëgg nga wax ma ne yow yaa wax dëgg yow la ñuy fen loo wala moom yow nga ne du l'islam imam nee na ñun ay mbokk lañ ci l'islam suñu woote ci l'islam benn la bu fekkee ne yàlla wax na yow nga bëgg maa dàqaloo waxu yàlla ji gëmloo ma sa wax yi amul fu mu taxaw nan laay wax waaye léegi yow nga ne Muawiya ba muy xeex ak Ali boobu amul iman waaye Ali nee na am na iman léegi nag man la ma la laaj Ali yow yaa wax dëgg wala Ali moo wax dëgg man loolu rek laa laaj taxal nga tontu loolu rek gis nga fii duñ fi yàgg question bii fa ngay taxaw ma laajaat la ma nit nga ñëw tontu. Serigne Mouhamadou Lamine Touré tempo rek yow defal ndànk li ma lay laaj bu ko daw imam bu mu ne innahum ixwanuna bagaw alayna ixwanuna boobu noonu lan la si jublu da nga wax ji comme que yow mënuloo ko andi dinaa la andil parce que waxu imam yi parce que yéen li mooy seen problème Cheikh Yahya moo ngi ko doon wax tey mu ne yéen da ngeen di jël li leen arrangé nga bàyyi li leen arrangé waxu imam yi mutashabihun ka mutashabihil quran lim si jublu du ixwa fi diin waaye ixwa fi l ashira la fiy jublu ma dal di la ko andil wax la ni la ixwa boobu noonu bu ko musa firee mukk que ci diina bi la si imam jublu déedéet amma nag waxu imam bi nga andi fii léegi nga ne wa kaana badu amri an iltaqayna wal qawm min ahli sham wa zahiru lu feeñ imam Ali salaamullahi alayhi dëgg la du askane Muawiya ko kaafir la waaye naka noonu askanewu ko mu'min la waxul lool fenn mu ne Muawiya mu'min la déedéet waxul lool waaye waxul fenn tamit Muawiya kaafir la waaye li nga xamante ne mooy miidaan bu ñuy wax ne Muawiya gëmoon na wala gëmul mooy ñu xool est-ce que nekkoon na ko bëgg imam Ali ndaxam ki bëgg imam Ali dina xeex ak imam Ali salaamullahi alayhi beneen laaj bu ci topp dina ñëwaat mais ma ñëw andi la dala xaar nga tontu question bi rek mbir mi jeex imam nee na wa daawatana fi l islami wahid suñu woote ci l'islam benn la wala nastaziduhum fi l imani wa tasdiq bi rasulillah fi l imani billahi wa tasdiq bi rasulillah wal amru wahidun imam nee na mbir mi benn la gëm nañ yàlla te ay muminuuna lañ ba ñun mënuñu leen yokk ci gëm yàlla ak gëm yonente sallallahu alayhi wasallam mbir mi benn la léegi nag yow li nga wax mooy dëgg imam dàqal na leen nifaaq dàqal leen kéefir léegi nag yow nga saxalal leen nifaaq léegi nag yow li nga wax mooy dëgg wala li imam wax mooy dëgg man loolu rek laa bëgg a xam mbir mi jeex mbokk yi xam naa dañuy profité temps bi leeral ci li nga xam ne moom la Touré dalul comprendre gis nga ahadis ahlul bayt ñoom dañuy faral di wax ne boo leen peegul da ngay def ndànk ixwaanuna bagaw alayna ahlul bayt leeral nañ ko ba mu leer nañ mais comme que nag dangaa télé xam naa ne mënuloo koo amuloo hadis bi ma dal di la wax ñoom lan la ñu jublu ci ixwa boobu gannaaw bi nga xamante ne ngeen ñëw si téere wilayatul faqih da ngeen di lan lañ fi jublu kenn ñëwoon na dal di laajte imam Ali Rida salaamullah alayhi mu ne jaa rajulun min ahli sham ila ali imam Ali Zeynul Abidin kañ ila Ali ibn al-Husayn salaamullahi alayhi da ngeen di mu dal di ko ne
fa qaal anta ali ibnul Husayn ndax yow yaay imam ali di doom imam Husayn mu ne ko ahankañ man la qaala abuka alladi qatala al muminin sa papa mooy ki nga xaman moo rayoon jullit ñi fa baka ali ibnul Husayn imam ali zeynul abidin dal di jooy ne summa masa ala aynayhi mu dal di pomp rongoñam mu dal di ne waylak mbëggal ñeel na la kayfa qata'ta ala abi annahu qatala al muminin naka ngay mun a dogoone que sam pap moo rey jullit ni qaala mu daal di ne qawluhu mooy waxam boobu mu waxoon ixwanuna qad bagaw alayna suñu mbokk yi ñoo bew ci ñun donc ixwanuna boobu noonu la bëgg a wax ne kon léegi moom mu'min la ñooñu ay jullit lañu woon imam ali rida lan la ko tontu xam naa audio bi dina gudd parce que audio leeral la dégg ngeen imam ali rida daal dina ko waylak mbëggal ñeel na la ama taqra'u al quran xanaa doo jàng al quran qaala balaa mu ne ko ahan kañ qaala mu dal di ne faqad qaala allah yàlla nee na wa ila madyana axaahum shuayba demal ca madyan maa ngi lay fàttaleeg madyan ahlu madyan ak shuayb ay ixwa lañu woon mais est ce que ixwa fi diin la déedéet mu waxaat ni wa ila samuda axaahum saaliha demal si samud tamit seen ixwa samud ak saalih ay ixwa lañu woon si diine mais ay ixwa lañu woon si ashira mais est ce que ci diine la déedéet fa kaanu ixwanuhum fi diinihim aw fi ashiratihim imam rida daal di laaj ci góor kooku ku si mel ni Lamine Touré ndax ixwatu Huud ak ixwatu Saalih ak ixwatu Samud ndax ñoom ixwa lañu woon ci diine wala ci ashira ku góor ki ne man de xawma du si diine bal fi ashiratin ci ashira la woon après imam rida imam Ali Zeynul Abidin tontu ko ne ko fa haulaai ixwanuhum fi ashiratihim xamal ne imam bu demee ba ne qad baxaw ale na ixwa fil ashira lay wax waaye waxul ixwa ci diine walaysu ixwanahum fi diinihim gannaaw loolu ku góor ki ne qad farrajta anni wan saraf ma ñëwaat ci beneen waxi ali moo tax nga leeral nga woo fi nit ñi yow fii ngay mujjee ñëwal nga leeral li ali wax ali dafa wax ne lam yakun imam Baqir nee na lam yakun yansibu ahadan min ahli harbihi la ila shirk wala ila nifaq nee na duñu ay naafeq duñu ay mushrikuun yow nga ñëw ne ay naafeq lañ léegi yow kan la ñuy fenloo ci yéen ñaar tontu loolu wax ci jeex question bi ci la ñuy yem question bi boo tontoo rek ci la ñuy yem waaw léegi yow lu ma lay tontu ci lii nii rek lenn la mooy gis nga imam ali salaamullah alayhi mooy nafsu rasulillah uslubam maanaam melokaan imam ali doxalinu yonente bi la imam ali boo xamee ne saa ci li nga nekk du dégg imam ali du féet ak yow directement di la wax lu lay naqar déedéet yonente bi xamoon na ay hypocrite yoo xamante ne nekkoon nañ ak ay moom ay naafit waaye musu leen wax loo xamante ne lu ñaaw la jëmale ci ñoom déedéet imam ali xam na ne bu baax ko Muawiya moom bokk na ci ñi ko bañoon waaye musul wax ne Muawiya yéeféral ci lammeñam waaye musul wax ne tamit jullit la loolu moo tax musul wax ne tamit ku gëm yàlla la woon ci kiiwam ci wetam déedéet waaye imam da ciy def imsaak waaye imsaak bu mu def imsaak bu ñàkk waxam boobu noonu wanewul ne dafa gëm ne ko Muawiya dafa gëmoon déedéet imam mooy misaaniya bi gis nga yu ma la andil nii mooy liy wone ne que imam yi liñ si jublu ixwa fil ashira du ixwa fi diin loolu benn la te imam ali yàgg nañ koo laajte ndaxam yaa yore nekk ci dëgg wala nekk ko ci dëgg ci arbul jamal imam lan la tontu Abdullah bin Zubayr boobu noonu bu mu ko laajte ndax Aïcha sayyidatuna Aïcha moo nekk ci dëgg wala yaa nekk ci dëgg mu ne ko i'rifil haqqa ta'rif ahlahu xamal dëgg nga mun a xam kam moo nekk ak dëgg est-ce que imam ali xamul ne bu baax al haqqu ma'ahu wal yaduru ma'ahu kayfa ma xam na ko waaye imam ali saa su ne dafay joxe un bon exemple léegi nga ñëwaat raddu cheikhul mufid nga xool lan la wax léegi Touré nga ñëwaat gannaaw bi nga xamee ne uslub imam ali muy uslubu rasulillah imam ali sutural ko tax a jub waaye nit ñi ñoo ciy teg seeni bët xamal ne seeni bopp que kii kat dafa nekkoon koo xamante ne bañoon na imam ali ba xeex ak moom ba ay des dizaines wax yow kenn xamul ñaata nit ñoo ci rootu ba pare ñu ne ijtahada fa axta ok d'accord léegi imam ali amul fenn fu mu ne kooku mu'min la waaye amul fenn fu mu ne kaafir la bi taraha lu tax parce que moom doxu yonente bi lay dox imam ali yonente bi lay roy yonente bi musul wax ne kii naafiq la waaye xamoon na leen xamoon nañu bëri ay naafiq lañ mais musul ñëw ne directement kii naafiq la comprendre nga loolu imam ali ci loolu lay roy leen nga ñëw nga xool tontu Cheikhul Mufid parce que lii mooy seen problème doo leen peeg téere yi ngeen bëgg a ñëw di andi suba si bopp nit ñi lii bëgguma ciy dugg waaye il faut ma leeralal ko nit ñi ñu comprendre xoolal lu Cheikhul Mufid daal di tontu mu ne amirul muminin alayhi salaam bu mu waxee ne ixwanuna bagaw alayna
lii xabar shaaz la xabar shaaz maanaam bariwut buñ koy tudd bariwul lam yaati bihi tawaatur ñëwul ci tawaatur amul tawaatur haddu tawaatur min al axbaari ci axbaar yi ci ahadis yi wala ajmaa ala sihatihi ruwaatul aathaari te ruwaatul aathaar yépp ñoom ñépp dal di ñu si déppoo ne que bii dafa saxiix beneen bi wa qad qaabalahu riwaaya bi am na lu ko def taqaabul bu nekkee nag qad qaabalahu loo xamante ne moo ko gën a fës donc taqaabul bi daf koy dal di dàkk dégg nga mu ne wa qad qaabalahu maa huwa ashharu minhu riwaaya bi am na lu ko def taqaabul boo xam moo ko gën a siiw ñu jëlee ko ci imam ali salaamullahi alayhi te ñu bëri ci ay ruwaatul hadis ñu dal di ko solo dégg ngeen di def ko isnaad ci ñoom wa huwa riwaaya boobu lan la bu ko def taqaabul lan la anna rajulan que benn góor bis dafa laajte imam ali salaamullah alayhi ca Basra wannaasu mustaffuuna lil harbi fekk nit ñi dañoo dal di def saf maanaam dañoo rang pour lan pour xeexi dégg nga di fa qaala lahu mu dal di ko wax alaama tuqaatilu haulaai al qawm góor kooku dal di laajte imam ali nooy raye loo nekk di rayante gaa yi nii yaa amir al muminin yow imam ali wa tastahillu dimaahum nga dal di daganal seeni deret wahum et pourtant naka ñooñu yashhaduuna shahadataani ñoo ngi seere shahada yi maanaam gëm nañu yàlla gëm yonente bi lu tax nga leen di def xitaal xaaral ma ñëw si beneen kii xadis bi ci seen téere la nekk imam Muhammadul Baqir nee na inna ali alayhi salaam lam yakun yansibu ahadan min ahli harbihi ila shirki wala ila nifaq walakinahu yaqulu hum ixwanuna bagaw alayna ali nee na ñam doon xeexal kenn du ci naafeq Saïd nee na ñooñu ay naafeq lañ léegi yéen ay xool kan ngeen di gëm ci ñoom ñaar Ali ngeen di gëm wala Saïd ngeen di gëm wala marajo yi Chia ngeen di gëm fenloo Ali ibn Abi Talib wala Ali ibn Abi Talib ngeen di dëggal ngeen fenloo marajo yi Chia léegi mbir mi foofu rek la ne Ali nee na duñu ay naafeq ngeen ay naafeq lañ léegi camp bi mu ngi noonu nit ku nekk na tànn kenn ku ne dafa na tànn kan lay fenloo gëm keneen ki ñun tànn nañ Ali ibn Abi Talib xalaas léegi nag kaay ma laaj la yow man bii pare naa ci man indi naa fi imaam waxee ne duñu ay naafeq yow nga ne ay naafeq lañ léegi nit ñi ñooñ mooy tànn ndax yow la ñuy gëm wala imaam bi la ñuy gëm ñaareel bi nga ne imaam waxul ne ay muminuuna lañ imaam nee na ñooñu ñu gëm yàlla lañ gënul leen gëm yàlla gënul leen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa daawatana fi l islami wahidatun suñu woote ci l'islam benn la wala nastaziduhum fi l imani billah wa bi rasul wa tasdiq bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam imaam nee na duma leen yokku dara ci gëm yàlla ak gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne seede lu leen iman nel yow yaa bañ lii kaa dëgg kaa ne gu wax sàll ci marajo aussi ay la nekk lii dafa nekk dëgg goo xam ne boroom xam-xam si ay mënuñu koo wannatu loolu moo tax waaye man li par naa ci léegi kaay ma laaj yow mii léegi nit ñi ngay bàyyi ñu tànn ndax yow la ñuy dëggal fenloo imam bi wala imam Ali la ñuy dëggal fenloo la yow ko lu tax nga leen di def qitaal te pourtant ñoom ñoo ngi gëm yàlla gëm yonente ku góor ki mooy laajte imam ali de wa yusalluuna ila qiblatina et pourtant ñoo ngi julli jëmale si suñu qibla maanaam ñoo ngi féete ci kaaba bi yow imam ali lu tax ngay rayanteeg ñooñu imam ali lan la ko tontu fatala imam ali moo la gën a xam alquran tuura da ngay def ndànk loo xamul nel xamoo ko bul wax loo xamante ne yow dara leeru la si wala nga jël li nga xamante ne moom nga bëgg nga dal di sànni li nga xamante moo ciy dëgg imam lu mu tontu ku góor kooku dal di ko imam ali yaa ngi reyante ñu gëm yàlla imam da koo ne mu dal di jàng aaya bi rafi'an biha sawta mu dal di yëkkati sawtam ci kaw pour wax ko ne que lii lu am importance la dëgglu ma wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi diinikum fa qaatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun fi imam ali dafa dal di wax lu leer que ñoom bu ñu demee ba seen ñu def naqsul bay'a naqsul aymaani naqsul ahdi maanaam ñu bañ a waxtaan bu ñu waxtaanoon ñu bañ koo wax ñu bañ koo jëfee bu boobaa na ngeen leen ray a'immatul kufri lañu imam loolu la dal di tontu fii nii donc nag fii ngay mun a xamee ni que imam lu mu def xukumu si képp ko am dafa def naqdul aymaani kooku kufru la ci aaya alquran bi dégg nga di waaye nag nga war a xam ne Muawiya lu tax mu dal di xëccoog imam ali c'est parce que dafa bañ imam ali toog si lan ci xilaafa bi et pourtant donc Muawiya def na naqdul aymaan bi mooy lan mooy gannaaw Seydina Ousmane bu jàllee ku war a toog imam ali salaamullah alayhi donc Muawiya lan la def naqdul bay'a wa man naqadal bay'a yàlla lan la wax fii di fa qaatilu a'immatal kufri mu ne wa in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi diinikum bay xarle maa ngi ñëw fa qaatilu a'immatal kufri
imam Ali tontoo ko aaya bi donc ay matu kufri lañ ñoom parce que dañoo def naqdul al aymaani te mu aaya moom lan la def naqdul bay ala def dafa bañ a jaayante ak imam Ali gannaaw bu mu defee naqdul bay nag imam Ali dal di tontoo comme aaya bu mel ni c'est allahu akbar Mouhamadou Lamine Touré naa ne yaa ngi may bëgg a jaaxal nag Mouhamadou Lamine Touré déglul sama audio yi man neewuma la imam nee na ñooñu ay naafiq lañu neewuma imam nee na ñooñu ay yéeféer lañu waxuma la imam wax na leen tamit ay jullit lañu yow yaa ñëw si say audio si kaw nga ne imam Ali salaamullahi alayhi moo ne ko ñooñu ay jullit lañu ma ne la nang ma andil fu mu waxee ne ñooñu ay jullit lañu andi woo ko comprendre nga bëgg ma wax ne léegi man maa bëgg a wax ne que ñooñu ay naafiq lañ te imam Ali waxu ko nan laa koy attee déedéet imam Ali waxu ko waxul ne ay naafiq waxul ne ay yéeféer lañ dëgg la waaye tamit da ngay maandu waxul ne tamit ñu gëm yàlla lañu léegi nag bindal naa la pour nga gis ko xam naa audio yi nangoo koo déglu parce que lu muy def ci yow xam nga ko moom imam Ali mu ñàkk a wax mu ñàkk a tudd maanaam seeni ñàkk gëm wala mu ñàkk a tudd seeni gëm loolu wonewul ne gëm nañu yow loolu nga waroon wax ci tay audio ci kaw waaye da ngaa ñëw nga ne imam Ali salaamullahi alayhi moo ne ñooñu ñu gëm yàlla lañ ma ne la loolu nag ma ko andil ci hadis ahlul bayt munoo ko andi ma indil la ay hadis yuy wax ixwanuna bagaw alayna ca ahlul bayt salaamullahi alayhim lan lañ ci jublu imam Ali Zeynul Abidin daal ñu koy expliqué ixwanuna fil ashira ci mbokkoo bi waaye du ci diine bi loolu lañ ci jublu ñoom donc yow gannaaw bi nga xamante ne andi loolu mel ni yow war ngaa rus Mouhamadou Amine Touré di wax ni imam Ali moom moo ne ixwaanuna bale ci diine la déedéet loolu moom waxu ko ma dégluwaat sa yeneen audio yi. ay naafiq lañ ñëpp sahaaba yi ngeen wax ay naafiq lañ Aboubacar ak Omar ak Ousmane fan lañ xeex ak Ali mosuñu xeex ak Ali waaye traité ngeen leen ay naafiq comme ngeen traité Muawiya naafiq te Muawiya Ali dàqal na ko nifaaq ba set wecc te boo demee ci Bihaarul Anwaar wax ngeen ne sosal ngeen Ali hadis ne Ali moo wax ne man kaana saailan an dami Ousmane képp koo xam ne nii mu ngi laaj dami Ousmane fa inna allaha qatalahu wa ana maahu yàlla moo ko rey waaye maa ngi ànd ak yàlla ci rey bi mu koy rey ngeen waxaat ne seen imam bi waxaat ne awalu qatratin saqatat ala wajhi al ardi min dami al munafiqina dami Ousmane ibnu Affan maanaam bépp deret toq deret bu njëkk toq ci kaw suuf mu nekk deretu naafeq nee ngeen mooy deretu Ousmane ibnu Affan léegi fan la xeex ak Ali musul xeex ak Ali te traité ngeen leen naafeq yéen du xeex ku xeex ak Ali ngeen traité ko naafeq déedéet ñu xeex ak Ali ak ñu xeexut ak Ali yéen da ngeen leen traité ay naafeq lañ kon baal caaxaan yooyu nga wax kenn amul sens na ñàkk xeex ak Ali rek mooy doon nit ci naafeq Aboubacar xeexut ak Ali Omar xeexut ak Ali Ousmane xeexut ak Ali waaye ñoo ñëpp traité ngeen leen ay naafeq caaxaan nga wax kaay tontu sama laaj nga sa laaj ba nga pare leeral nga li nga bëgg a li nga bëgg a leeral léegi nañ bàyyi nit ñi ñu attee seen xel yow indi naa léegi nañ bàyyi nit ñu attee seen xel léegi kaay ma laaj la yow léegi kaay ma laaj waaw léegi loolu laa la tontu Mouhamadou Lamine Touré loolu laa la tontu ma ne la imam Ali yow nag yaa ngi weddi sa bopp parce que yow ci kaw xam nga li nga andi nii rek dèjà tontu nga sa bopp lii mooy sa problème doo comprendre li ngay wax Mouhamadou Lamine Touré nga baal ma instant dama pressé wu dama war a génn lii mooy seen problème yow ci kaw ci say audio ne gaa yëpp déglu sa audio bi nga def muy sa darsu bi démb da ngaa ne imam Ali nee na ñi ay jullit lañu ay gëm yàlla pire lañu ma ne la loolu waxuloo dégg Touré da nga waxul dégg imam Ali waxul ne ay jullit lañu waaye tamit waxul ne ay naafiq lañu waxul ne ay yéeféer lañu waxu ko de da ciy nappi loolu la imam wax fi innahum ixwanuna bagaw alayna comprendre nga moom waxul leen ay yéeféer lañu waxul tamit ay jullit lañu waaye yow da nga ñëw nga ne imam dafa ne ñii ay jullit lañu yow yaa wax loolu te imam waxul loolu nee naa la imam lu mu wax mooy innahum ixwanuna bagaw alayna léegi nag a imay seen wax mbokk bi sangu Touré il faut nga dal di xam seeni wax peeg ko mun a xam luñ siy jublu lan la nañu laajte imay lan la si imam Ali jublu imam Ali Zeynul Abidin salaamullahi alayhi wax ñu ne que gannaaw bi nga xamante ne imam Ali nee na innahum ixwanuna bagaw alayna lu mu siy jublu mooy ixwanuna fil ashira wastadalla bi qawlillah taala wa ila madyana axaahum Shuayba Mouhamadou Lamine Touré vraiment nag avec tous mes respects pour toi mais xam naa veeru gumma nga sol nga baal ma imam Mouhamed kii ni yow démb na gaa yëpp dégglu sa wax da nga ne ñee imam Ali nee na ko ñooñu ay gëm yàlla lañ nga ñëw wax fii nga ne imam Ali waxul loolu waxul ne gëm nañ yàlla waxul ne gëmuñu yàlla xam nga am nga contradiction loolu laa la doon wax maandute amul ci sa silsila bi avec toute sincérité bu nekkoon am nga sincérité li nga naroon wax mooy li imam Ali wax
innahum ixwanuna baxaw alayna waaye nga daal di ñëw si sa waxtaan bi démb nga ne ixwanuna mooy ixwanuna fi diini nga daal di ko bëggee firee noonu ma ne la loolu waxuloo dëgg parce que imam yi ñoo la weddi andil naa la hadis bi nga xam ne moom ci wilayatul faqih ñu jëlee ko si imam Ali Zeynul Abidin di 4e imam si aymatu ahlul bayt di doom imam Hussein di doom imam Ali mu daal di wax ne ixwanuna fi baxaw alayna lu si imam Ali jublu mooy ixwanuna fi l ashira wa laysa ixwanuna fi ddin mu daal di def istidlal wa ila madyana axaahum shuayban léegi ma ñëwaat si beneen laaj bi lii leer na xam nga ne démb li nga wax du dëgg maanaam bi nga ne ixwaanuna nga ne imam Ali neen ñooñu ay jullit lañu loolu lañ si jub déedéet du dëgg dèjà hadis bi nga andi léegi nii nga bëgg nga ko def istidlal sama kaw moom si boppam moo lay dóor lu tax parce que imam Sadiq nee na kooku deful imam Ali deful leen nas bu ko ñoom ay jullit lañ waaye waxul ne tamit ay yéefar lañ donc imam Ali da ci am imsaak da ciy taxaw mais imsaak boobu dafa wane ne ay jullit lañ déedéet yow nag nga ñëw démb nga ne ñooñu ay jullit lañu nga wax ne imam Ali moo ko wax man ni la foo ko teg amuloo ko léegi ma andil la lu imam yi wax lan lañ ci jublu loolu leer na ma ñëwaat sama beneen laaj. sa audio bi nag sa audio bi avec tous mes respects ñi ñuy déglu gars yi ñuy déglu ñëpp maa ngi leen di respecté bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaye audio bi dafa tàmbale lu ñaaw ndeysaan benn bi mooy dafa génn mawdu bi ñaareel bi mooy da ciy teg loo xamante ne daf ma koy tuumal comprendre nga. génn mawdu bi mooy lan sayyiduna Abu Bakr ridwanullahi taala alayhi waxam andiwuñu ko fi andi ko fi pour lëntal la ak pour ut ay xolu nit ñi déedéet sayyiduna Abu Bakr du waxam moo fi nekk wax ku fi nekk mooy Muawiya yow yaa ne imam Ali bu mu nee bagaw alayna ixwaanuna bagaw alayna nga bëgg a def istidlal si ixwa boobu noonu ko si iman la man ne loolu du dégg jubluñ si iman yow yaa ko wax démb na gaay déggul sa audio man yor naa sa audio yaa ne loolu iman la man ne la loolu du dégg nag jubluñ ci iman imam Ali waxul ne gëm nañu yàlla waxul tamit dañoo weddi yàlla imam Ali imsaak la si am te qaidatu imsaak boobu mu am yow Mouhamadou Lamine Touré munoo si wax tous ne kooku iman la parce que sa xam-xam yegg fa man sama xam-xam yegg fa ñi fa seen xam-xam yegg di ay mata ahlul bayt avant sax maraaji yi ñoom ñooñu expliqué lan la ban ci xool lañ si jublu imam Ali Zeynul Abidin alayhi salaam ci téere wilayatul faqih mu dal di ne ixwanuna bagaw alayna lu si imam Ali jublu al ixwatu fi l ashira wa laysa al ixwatu fi ddin mu def istidlal nag wa ila aadin axaahum wa ila madyana axaahum suayba am na benn lënt boo sànni foofu nga baal ma fii dafa xaw a bëri bir bi tuuti marché laa nekk am na lënt boo sànni foofu dama ko fàtte woon wuññi balaa maa dem da nga wax ne Muawiyatu ibn Abi Sufyan moom innamal muminuuna ixwatun bi yàlla wax wa in daa'ifataani minal mu'miniina bi yàlla wax moom bokku ci ndax dafa xeex ak Ali ibn Abi Talib te yàlla charte bi mu teg ci gëm yàlla nañ koy xamee yow da ngaa indi lu wuuteeg moom yàlla nee na innamal muminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuuna haqqan yàlla ne ñii ñooy ñi gëm yàlla dëgg ku gëm yàlla dëgg-dëgg yàlla nee na mooy ñu tudd yàlla bu ñu tudd yàlla seen xol yu tooy bu ñu jàngee alquran ñu fàttaliku yàlla tabaraka wa taala loolu yokku seen iman ñuy wakkirlu ci yàlla du julli gëm yàlla gëm yonentam ñooy ñuy gëm yàlla xaqan léegi ana ali fi xanaa yàlla da koo fàtte kon sa wax ji dàqu na ca àll ba dégg nga yow ragalal yàlla yow imaam nee na duñu ay naafeq nee na duñu ay mushrikun te wax neen ñoom seen woote bi benn la da'watuna fi l-islami wahidatun wala nastaziduhum fi l-imani billahi wa tasdiqi bi rasulillah ñun man duma leen yokk gëm yàlla ak gëm yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndaxte am nañ ko ba mu doy ma ne lenn rek moo fi des nga ñëw fenloo imam bi dëggal sa bopp wala nga ñëw fenloo sa bopp dëggal imam bi loolu rek moo fi ne loolu man du ma ci yàq sama temps kaay ma laaj la kaay allahu akbar tët yàlla nañu yàlla may dëgg-dëgg yàlla nañu yàlla may dëgg-dëgg Serigne Touré dangaa ñëw def sa dars Serigne Touré ngir yàlla boo nekkee mufassirul Qur'an non Serigne Touré yàlla na ma yàlla jàppale quoi vraiment nga dégg li ma lay wax Serigne Touré da nga def sa dars démb bi nga ko defee démb ñun ñu am laaj yi ñu la ciy laaj di la ko laaj pour nga leeral ñu Serigne Touré li ngay andi nii xam nga ne da ngay caaxaane bàyyi di coxotaan sa xel loolu laa bëgg avec tous mes respects pour toi Serigne Touré wax bi mooy innahum ixwanuna bagaw alayna yow démb nga ne imam Ali ci la sàqandiku nekk ñooñu ay jullit lañu
tey nga andil ma hadis yow si sa bopp andiwu ma ko de yow yaa ma ko andil nga ne imam Sadiq nee na que imam Ali salawatullahi wa salaamu alayhi moom deful yéeferloowul saydan kii Muawiya waaye tamit waxu ko ne jullit la et pourtant yow démb yaa fi ne Muawiya imam Ali nee na jullit la xoolal ma tanaaqudaat yi ngay def xoolal ma ngir yàlla contradiction yi ngay def loolu tax ma ne la lii nang ci nappi a'immatu ahlul bayt dal dinañ ci atte wax lan mooy jubluwaayu ixwa boobu noonu wax nañ ci nappi nañ ci léegi nañ ñëw ci beneen question bi nga bàyyi sa lemtal yi nga am ci tafsir yow yaa def sa dars kañ ma ñëw di la laajte kañ tontu lu ma lay laaj rek jërëjëf ñëwal ci beneen question bu ma la laaj ci kaw wala ma dal di la ko defaraat fii nii ci beneen audio Touré damal jàngiwaat alquran Touré damal jàngiwaat arab Touré imam li mu wax dafa leer wa zahiru Touré xam nga loolu bëgguma dugaat fi parce que lent yi ngay lent la kaay ñu laaj la beneen question bi ma lay laaj yaa def sa dars ma am lu may laaj ba pare Touré wa zahiru loolu lan la mooy lu feeñ te lu feeñ mooy ñun ñëpp di gis te imam Ali dafa xam leneen loo xamante ni du lu feeñ imam Ali xam na baatin waaye lu feeñ te ñëpp yem ci te ñëpp tolloo si yemuwaay mooy que ñoom te dañoo woote wu ne yàlla la ñu gëm loolu moo feeñ loolu mënoo leen si génne waaye imam deful mukk ne kalima ne ñooñu ay mu'min lañu waaye waxul mukk ne kalima que ñooñu ay yéeféer lañu te loolu andi nga ko fi loolu moom leer na wa zahiru la wax li feeñ te lu feeñ ñëpp si lañ leen di atte léegi nag est ce que bi nga ne innahum ixwanuna bagaw alayna si sa jàngale démb nga ne imam dafii ne ñoom ay jullit lañ bal ñu gëm yàlla lañ si sa jàngale démb bul weddi loolu da nga ko mën a weddi sa audio yaa ngi fii ni loolu yow yaa ko wax si sa poche nga ko génnee waaye ay mat ahlul bayt jubluñ si liñ si jublu ixwa fil ashira la te andil naa la ko léegi buñ buggee dem si beneen laaj mun naa laaj bu nekkee da ngaa bëgg a laaj tamit mun ngaa laaj jërëjëf xam naa sama temps bi nag xat na trop ndeysaan wallahi al azim maa ngi nii bëgg a ñëw dem sama activité bi tàmbale ko incha allah xam naa si question boobu laay déglu rek léegi kay ma laaj la baax loolu lii léegi man pare naa ci man du ma indi lu mooy li imam bi wax foofu laay yem waxi imam bi laay gëm du ma gëm sa wax ji waxi imam bi laay gëm du ma gëm sa wax ji ba fa ma gisee ne Ali wax ne ay naafeq lañ bu boobaa nag ma ne imam bi def na tanaqud léegi nag len mooy des waaye fii imam bi wax na ne ñoom benn lañ wa daawatana fil islami wahida suñu woote ci l'islam benn la woote naafeq ak woote jullit naka lay nekkee di benn ci l'islam mënu nekk wala nastaziduhum fil imani billahi wa tasdiqi bi rasulillah naafeq du gëm yàlla du gëm yonent bi sax ba nit di wax ne man ak moom ñoo yem wala yastaziduna wal amru wahidun maanaam jullit di wax ne man ak naafeq ñoo yem loolu mënu nekk léegi imam nee na moom yow ñi ngay tuddee naafeq nee na ñoom ñu gëm yàlla lañ duñu ay naafeq nee na moom ak ñoom seen woote ci l'islam benn la ne lépp imam saxalal na ko boppam saxalal leen ko léegi nag yow mi wax ne ay naafeq lañ léegi nag yow la ñuy comparé sa wax ji ak wax imam bi ban moo ci dëgg man loolu rek laa lay wax pare naa ci léegi nag yow kaay ma laaj la bul daw kaay ma laaj waaw léegi Samb Touré man lii bëgguma si dugg damaa bëgg nga ñëw si yeneen innamal mu'minuna ixwa innamal mu'minuna alladina ida zukira allah wajilat qulubuhum waaw léegi innamal mu'minun dëgg la jullit ñi léegi nan la ñuy xamee ku gëm yàlla dëgg-dëgg niñ koy xamee nan la ñuy xamee ne kii gëm na yàlla mooy da ngaa bëgg imam Ali n'est-ce pas te man sama wax saa du loolu mais yaa ma ci jéem a dugal léegi imam Ali Muawiya xeex na ko wala xeexu ko Muawiya xeex na imam Ali Muawiya bëgg na imam Ali déedéet Muawiya saaga na imam Ali wala saaga ko Muawiya saaga na ko Muawiya bëgg na imam Ali déedéet donc man bul ma wax loo ne nee naa leen duñu mu'min wala de du loolu laay dugg waaye ixwaanuna baxaw alayna boobu nga bëggoon wax ne te imam Ali lu mu si jublu mooy ñoom ay ñu gëm yàlla lañ ma ne la loolu waxuloo dëgg loolu du dëgg imam yi luñ siy jublu mooy al ixwatu fil ashira te andil naa la waxu imam Ali Zeynul Abidin ci wilayatul faqih ñëwal ci beneen affaire loolu moom moo ëpp solo parce que imam Ali moom la ñuy xamee mizaniyatul imani wan nifaq yaa aliyu hubbuka iman yonente bi moo ko yow imam Ali ku la bëgg de gëm na ma gëm na yàlla waaye nag wa bughduka ay ku la bañ yow imam Ali nifaq kooku hypocrite la naafiq la léegi nag yàlla bu ne innamal mu'minuna alladina ida dhukira allah mu'minun ñooñu ñan lañu tuure bindu fa waaye tuuru Saïd Abdallah nekk fa waaye sang Cheikh Aboubacry nekk fa képp ku fi nekk ci binduñu ko fa léegi nan la ñuy xamee mu'min ñooñu yonente bi neñu hubbu aliyin iman wa bughduhu nifaq bëgg imam Ali mooy mandarga gëm yàlla
waaye bañ ko mooy mandarga hypocrite léegi ndaxam Muawiya bëggoon na ko wala bëgg ko loolu beneen kaddu la waaye man sama kaddu bi lu ma lay wax mooy ixwaanuna bagaw alayna loolu boone loolu imam Ali lu mu si jublu nooy iman la ma ne la de ixwa fi diin la la si jublu ma ne la déedéet waxuloo dëgg ndax ay may loolu moom waxuñu ko tey waxuñu ko suba ñëwaatal ci leneen ma laaj Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne Talha ak Zubayr ñu gëm yàlla lañ ci ñu nga aljanna te mu ngi ñaan yàlla xutbaaniyatu bi mu leen mayoon mu may ko seen imam bi ne ay yéeféer lañ duñu dugg aljanna ba xattaa yali jël jamalu fii sambil xiyaat ñoom ñaar kan moo wax dëgg yow nee nga Tidiane nga te képp koo xam ne ni diingat nga Cheikh Tidiane yi ci tarixa Tidiane dog nga nekkatoo Tidiane képp ku diingat imaam yi ci Chia nekkat nga yéeféer léegi ban nga ci tànn ñoom ñaar kenn moo fi ne imma nga tontu feeñal sa bopp wala nga daw firaara man ra al asad li sama sëriñ waxoon waa ji maa ngi lay jaajëfal bu baax laaj boobu rek moo ma fi baax allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad yow sama borom maa ngi lay sant si ni'matul aqli bi ñu may wërsëgal ñu xel du njëriñ lenn lu dul xalaat tuure suñu waxtaan dafa dëpp ci benn mawdu bi moo di Muawiya ci biir loolu imam wax na si moom innahum ixwanuna bagaw alayna lii mooy suñu mawdu tuure bu nekkee yow tey war nga mun a laaj te gisuma ne woon war nga mun a laaj sax ci normal parce que maa ñëw pour laajte tey yow bis boo mun tëjal bu la neexee nga wax kii sang Ababacar Diallo mu tëjal la groupe bi journée lëmm nga daal di ma laajte man dinaa la tontu loo ma mun ta laaj li ma xam ma ne la xam naa ko li ma xam ma ne la xaw ma ko waaye li ngay wax ni xaarijul mawdu la te ci njëlbeen ci sama commencement audio nee naa la xaarijul mawdu du ma ci dugg donc loolu na farankulaay beneen bi mooy tuure ngir yàlla te yàlla tax imam ci lu muy woote mooy te yàlla naafiq tamit li muy woote moom ci lu feeñ imam loolu moo tax wax wa zahiru ci lu feeñ yow tuure booy julli ci jàkka ba yow naafiq bi yeneen julleendoo di n'est-ce pas man du ma la wax mukk ne ko moom naafiq la wala de leneen la waaye damay taxawaay bi nga xam ne imam moom la ci am waaye yow nag sa problème mooy luñ lay wax yow da ngay créer sa chiisme bopp nga ñëw di tontu sa chiisme bopp boobu noonu waaye bu nekkee mazhabu ahlul bayt salaamullahi alayhim dañ koo bëgg a xam il faut nga peeg waxu imam aimmatul isnay achariya bu ñu nee ixwaanuna bagaw alayna suñu jubluwaay foofu lan la tuure da ngay teey bul ne tel nga ne damm na il faut nga déglu nga xam parce que mënuñoo ràññee en tant que waxuñu fasalu ahla zikri aimma yi nee nañu ixwanuna bagaw alayna bi maana ixwanuna fi l ashira looloo tax sànq ma ne la may naa la 10 minutes nga surfe ci internet bi te xam naa ne mënuloo koo am bis balee ak may naan am nga téere tuure benn ñaar ñett nga yor te ñaar ñett yooyu noonu teeguloo ko defal ndànk ixwanuna bagaw alayna ixwanuna fi l ashira la loolu beneen affaire la ma déglu sa audio bu mujj bi xaw ma loo si bëgg wax 13 secondes damal dolli waat sa xam-xam moo gën nga bàyyi chiisme bi nga xamante ne moom ngay créer di ko tontu en tant que moom waaye chiyatu ahlul bayt seen wax yëpp a leer waaye yow li ngay def nag yaa ko créer sa bopp di ko tontul sa bopp waaye loolu moom du chiyatu ahlul bayt maa ngi lay jaajëfee léegi nag leneen lu si def yow tuure li ma lay wax mooy bàyyi di langaamu si xolu jullit ñi suñu waxtaan bi Muawiya la nga dal di bàyyi foofu di langaamu si Seydina Abu Bakrin radiyallahu taala alayhi waaye tamit nga dal di ñëw bëgg a langaamuwaat si Seydina Cheikh Ahmad Tijani ridwanullahi taala alayhi parce que xam nga ne mënuloo défendre fale Muawiya ci wax bi nga wax ne démb ko Imam Ali lu mu si wax moom jullit la loolu wax nga wax lu amul waxu neen la bàyyil di lang mënuloo ñoo jaxase ak kilifa Tijaan yi loolu lu tuuti nga ci loolu yow Touré dem ci tuuti bu dul woon bañ gistal dinaa la fi woon ay mbir envoyé ko ci groupe bi wax leen ni que li ngay wax nii dinaan ñun duñ ay Tijaan lu gis nga kilifa diine yu nekk foofu Sénégal fuñ ñu teg Touré fuñ ma gis ñu gis la dinañ woo ñu ñaar mais di nga xam fuñ ma teg fan la wala fu ñu teg beneen chi muy Cheikh Yahya Touré keneen fan la yow ku tuuti nga ci wax ci loolu mënuloo ñoo jaxase tey mënuloo ñoo jaxase suba il faut nga nekk nit ku maandu da nga fas yéene góorgóorlu boo bëggee xam ta sayu nga góorgóorlu am ta bourse ñëw jàng ci dëkk chiite yi pour nga xam leen wala nga góorgóorlu foo mënta ne nga jàng téere nga xam leen danga lu ma la loolu laa lay digal ak képp koo xamante ne yan haju manhajak dafay jël sa yoon bi ngay jël nii xamuloo dara ci téere yi
péeguloo ko da ngay dem jël loo xamante ni lu néew la nga bëgg a jël loolu noonu nga ñu askanee ko si fiisme bi yëpp mais qu'est-ce que c'est que ça et en même temps nga bàyyi mawdu bi di langaamu si xolu doomu aadama yi di jël Seydina Aboubacar ak aimmatul mashayikh tijaniya wala aimmatu suufiya loolu laa wax tappale la na nga ko bàyyi xam naa nag fii laay yem ak yow ba ma dal di gisaat beneen mbir ngay ñëw di andi insha allah wa in uttum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira maa ngi jéggal bu baax di tuubal ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di ko sàkku si ñëpp nag vraiment waaye bugguñu woon lenn lu dul leeral lent yi nga xamante ne Touré yàgg na ko fi andi te duñ ko si tontu lu tax parce que amaluñu njëriñ moo ngi nii tey télé na ko bu ma ko nee na andi hadis buy wéral ne que loolu mu wax ne iman lañ si jublu na ci andi andiwu ko ma dal di ko andil ñee loolu luñ si jublu ixwa fil ashira waaye du ixwa fil diin bu boobaa nag yow ngir yàlla lenn waratuloo lu du nga góorgóorlu comme ni ma la ko waxee nga daal di dagg sa billet ñëw fii jàng wala nga góorgóorlu fi nga nekk noonu nga daal di jàng sa sayu nga doog fii wax hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu